nañu mu biir si yonent boobu ak saaba yooyu jési dispédit si laa yeesale ngir nii ma leen di won xam ne ngir ñu du tariqa ngir ñu mooy diine rasulullah diine bi message bi yàlla joxoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te diggante moom ak Serigne Touba 13 siècle dox fi mu ne ndox mu jóge si source di dem si géej xam ni poto yee bant yi dañ ko amee siècle bu nekk yàlla indi seggkat ñu ne ñëwoon góor ga sa Bagdaad mu nekk seggkat ñu ne woon Abul Abbas Ahmad Tijaan mu nekk seggkat noonu la feeñee si suñu biir askan koo xam ne dafa segg message bi yonent bi amoon sa la def li tubaab bi di wax def la différence entre le bon gré et l'ivraie seetee li baax ak li bon jox lu li baax jox ko jullit yëpp ñu téye ko loolu waraloon itam ñemewul woon fa tariqaam bëggul woon yoon yu mu tëral ñu tuddee ko tariqa te moom tuddeewu ko tariqa turam defu ko fii mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon mu commencé roy yonent bi xam nga Isa yoonam dañu ko tuddee ma tariqa masih yi waaw yoonu Maryam mu aju si judaïsme mooy Muhammad bi mu ñëwee dafa ne islam turam nekku si turu dëkkam nekku si sëriñ bi itam bi mu ñëwee dafa ne nit dafa xam ne nit ñi ngay tijaan di qaadir di chazali wala sax nga bañ am tariqa yëpp dundal alquran ak sunna sàkk rida Allahi wa rida rasul moo la tax jóg loo tax sëñ Tuubaa tudde baat bi murid tudde ñoom ñëpp murid ñu ni isil murida la uridu abada si waa rida rahman xaysu qasada ma bàyyi sëriñ si ñu wax Cheikh Abdoulaye dafa am ñu ne jàng man moo wax ne ci tënku nasaraan Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu moom la ñu tuddee mbiram le fruit de la constance maanaam dëgg bu xam ne ak wér gu xam ne ba mu ta nekk ci la mu nekk teggiwul tànkam ba tey mbir mi am téeméer ñu jàng ci leneen que lépp lu dëgg lal dëggu lal ko dafay daal di jur ay fruit ala kulli xel comme nag loolu am na Sëñ Tuubaa bi mu tolloo ci fukki at ak ñaar la bind Masaalikul Jinaan te Masaalikul Jinaan boo ko jàngee tënk nañ ci ay melo yi nga xam ne yëpp moom la jullit war a mel koo xam ne nag bi ñu jàppee ni ci saayir mi ngi toll ci fukki at ak ñaar bind na lu toll noonu ba bi muy ñibbi Tuubaa teg tànkam ci loolu constance boobu lay wax lu wér la ma ciy teg ni ci ginnaaw yi sëñ Cheikh laay wax sëñ bi mbiru tarixa daf ko dépassé woon dans le bon sens li mu ko dépassé woon dans le bon sens moo di néew na nit toll ci maqam bi mu toll woon te sàkkoo sa yoon woo xam ne danga ko tuddee sa bopp néew na boo gëstoo histoire l'islam du bari loo gis loolu teg ci ñaareel bi sëñ bi mu demee Gabon ndax ci mbiru Gabon la ñuy waxtaane sëñ bi mu demee Gabon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko feeñu ni ko jëfandikool alxuraan muy sa wird te alxuraan maanaam jullit yi lu ñu diviser lu mu réeroo alxuraan moom jullit yëpp nangu nañu ni mooy téere bi nga xam ne moom la fi yàlla am wirdu Maaxuus bi mu koy jot mu ngi ko jotee gànnaar te wirdu Maaxuus boobu jële naa ci Cheikh Laay mi ci ay bindam ci li ma gëstu tam yeneen yi téere te wirdu moom condition yi nga xam ni moom nga war a matale pour mën koo jëfe bokk na ci nga nekk jullit amul ngëm topp sariya tey dundal alxuraan dem na ci ba ni sax boo koy jëfandikoo wirdu woowu war nga bis bu nekk lu mu néew nga jàng ñaari isib ci alxuraan kon nga xam ne sëriñ bi moom doonoo na yëppam alxuraan te tamit muridiya lépp alxuraan la ba tax na bu fekkee topp nañ ko comme ñu ngi wax ci exil bi xam naa dellu si ci téeméeri at yi jàpp nañu daal jullit yi ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi bu ku nekk seetaatee sa bopp war nañoo mën a am loo xam ni mën nañu ko jël ci li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi loo xam ne ñëpp lay jariñ ndax sëriñ bi muy dund jullit yëpp a taxoon may wax demu Gabon gi ngir yàllaa tax mu dem dundal diine te ndax kat
mënoon naa toog ndax du moom rek moo nekkoon ci sëriñ ci jamono yooyu ci réew mi waaye la tax mu dem ci li nga xam ne moom moo ko yokk ba biral ko mooy maanaam tubaab bi dafa mel ni lii tubaab di wax naan défi la lancé l'islam dinaa néewal doole l'islam def lu ma neex ci réew mi ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy buur yi dominé naa leen léegi alxuraan moo ci def diine moo ci def dinaa néewal doole diine am nag ku ci nekk ci ñoom koo xam ni da nga ko diine de boo ko naree néewal ci nii ma jaay la sama bakkan kon nag ma dellu si wax ji ma waxoon ni sëriñ bi tiitaru jullit yëpp la du tiitaru jullit Sénégal sax tiitaru jullitu àdduna yëpp. dëgg la Abdoulaye kon boo ko déglu tuuti xasee bu Abdoulaye ñoom ci xasee bu am solo yi xam ne Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu moo ko الرحمن الرحيم فارقت إبليس وجميع المفاسد وبسم الله الرحمن الرحيم لازمت رسول الله صلى الله عليه وسلم وجميع المصالح ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم جاورت الله بكتابه إلى دخول جنته جاورت بالفرقان ربي المعين ملكت النفس وازحزحت اللعين أغث من دنياه زادي للجنان jërëjëf Papa Ola ñu ngi lay gërëm di la sant sëñ daam xanaa ñu joxal la kàddu. waaw kay jërëjëf Diop ci ñi ñuy déglu di leen xamal ne tey ay gan ñu tedd lañu am di Cheikh Abdoulaye Dièye ak El Hadj Ndiaga Sylla ba tax na tey jii bàyyee nañ leen kàddu gi ba ca kanam maag aji da ngeen ñu dégg insha allahu taala ci guddi ndax ñi invité duñuy yomb bu ko defee nag kon da ngeen cee war a profité bu baax te déglu leen bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf sëñ Dame def na ni mu ko nekk sa kilif
kon kilifa yi joxe ndigal ci Ablaye kon boobu dugg na ci li xam ne moom la ñu màggal tey muy téeméeri at bi xam ne Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba jóge na fii ci réew mi dama wax rek ne toujours man li ma yëg ci màggal mooy dama xalaat judd ni mu ñëwee ci béréb ay mbokk ni mu nekk comme na ma ko waxee woon ci njaal biir sa mu juddoo sa ay mbokk sa ay xale sa njaboot ñu jël la génne la nga wala ginnaaw jëm fu xam ne xamuloo ko dara comme ni ko Ndiaga waxee nga ànd ci ak mbégte ku yàlla baaxee rek waaye bu nekk la ko mel ni Adi Wade ragal naa ne dina fa caalit lu xam ne kon ci caalit bi la ñu màggal tey sëriñ bi. jërëjëf wax nga wax ju am solo ndaxte màggal gii maa ngi ngoo si Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu kooku mooy moo doon aminu sirri Cheikhina al Qadim fi Gànnaar moo nekkoon secrétaire particulier bu sunu sëriñ Cheikhina al Qadim keroog bi ko bàyyam jëlee Dagana di ko indi di ko jox sëriñ bi daf ko màggal taalibeem boobu ni tey jii wala bu dëkk Dagana dina ñëw dëkk si ci kër gi te loolu doon ndam doon ci si ndax ku say surga di wëli yoo xam nga rëy nga si yàlla nga xam ne surga ba laa indi di la ko dénk pour nga yàgg surga boobu wëri la doo tax yàlla yàlla fayal Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana maa ñëw si màggal ni ko maam dama bëgg nga wax mu yil la màggal ki mu ne ko góor sëriñ bi si boppam dafa leen wax ni dafa wax ni màggal gi li tax sant boromam sant boromam dafa sant boromam di sant boromam yàlla daf ko defal loo xam ne buñ fi doon toog di ko lim duñu ko mën duñu ko xam ne bind ko wadif ko dana ko yàq dëntërit yi te xam nga mool ba ko jàng dafa wax ni yaquudu li manaafi al buldaani xatti bila azam min al abdaani nee na dafa mos taxaw si njaari wax ne tagg gi may tagg Rasulullah ak si boor gi muy si booru suñu borom dana ëmmat indi fii si suñu Sénégal si réew mi manaafi al buldaani njëriñu bépp réew lu waaye defar ba di ko tiitaroo wala nga bàyyi ko ba mu baax daa ko indi fii li ma la see def teg tooma ni fii saxul Ndakaar saxul fenn waaye jullit bu yeewu suba boo amee sa gan danga lekk pomme wala poire si loolu rek laa ma tëgg bari na yi Sénégal bi jëfandikoo loo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko bu jàgg kookee nag dafa ñu am dod ni bu ma demee ba toll si dafa ñu nit ñi bés bii maanaam sant naa yàlla si la ma woon dama bëgg ko jullit te yàlla lu baax bu def bi dal saakaay nga sant la ma si yàlla sant na yàlla day sant ka si làmmiñ la nga xam ne moom la namp muy làmmiñu wala sant ka si arab sant ka si làmmiñu ñu ko yóbbu woon sax si géej gi la ko saraftu jërëjëf wa merci sant fa ak dakam ni nag tant gi nag xam ngeen ni nag table wu leen ni si xeetu jàmm yàlla yi gën yàlla gën lu yëm si la bokk ndax ko gi santul rek dafa weddi ñaari jaam fi nekk jaam bi sant ak jaam bi weddi jaamu wàlla gi moo jaamu yàlla sax si xeetu cant yàlla la bokk sëriñ bi nag nii du bés bi ñu wutee képp koo xam ni am nga dara li nga xam ne la yàlla defoon ci moom Ibrahima nga xam ne tey jii ba kon moom Ibrahima ba kon dooma ba kon suñu naan Ismaïla moom la yàlla sauvé si tabaski Sëriñ Tuubaa bu mu gisante bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko doon waxee dañ bi defe ni que kat ñuy bala ngaa mel na moom li nga bëgg bala nga fay am foofu dama dugg si loo xam ne dama ma nakk moo rendi waaw watee sa paaka bopp moo rendi sa bopp moo tax mu def Sëriñ Tuubaa bu ñu def que 285 ren sama naa ma ñun képp koo xam ne bés bi bu ñëwee jàmwaat ñaa sant si ren nga donte ganaar la wala parce que ngir sant la yàlla ci Ahmad Bamba sëñ bi laa mën a wax de nee na sëñ bi nee na dugal na la si boppam te mel nga na koo xam ni ñett rek lu mu doon ànd ak waaw yëpp dama am na moom wala doon tabax ci nag dugg bu mu dugg sunnaam ak roy bu mu roy sunna ak roy bu mu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo moo tax sax man ñu tudde woon ko tabaski waat sëñ bi moo leen nattu sax ndax am na nag ñoo xam ni borom tàngoor la ñu dañu mujj sax ni ñun kat naan Ibrahima mu ñu am suñu maam la waaye yow ñooñu dama xam yaa li mu mucc ak xiiru bi ñu am yaa ne ko tabaski bu dee benn kat dañ kaa denc ba sa bés bi ñu laa sant la yàlla ñu sant la
bés bi ñu joxee ni ku am dara naka rey te bés bii itam ku nekk dana war sëñ bi ni na ngeen ci bëggal seen njaboot maanaam ñu boo xam ne wala jullit boo xam ne yaa ngi dem Tuubaa seen doom ak sa njaboot mën ñu dem war nga leen bëggal bés boobu danañu xam ne bés bi bésu sëñ Tuubaa la dañ ma laa min wax ma ni sëñ bi moo leen woon yéen ñu li tax mu war màggal bés bii dafa di dab fii si moom nee na ak mu nekk ak lu mu ko jëkkee màggal nee na ak bu bés bi ñëwee yàlla dana ko yóbbu xadra yoo xam ni maanaam ay pays yoo xam ni te ruy doon siwaawu fàddu na si kudul moom nee na yàlla jox ko fa loo xam ne mosu ko jox kenn te dootu ko jox ba déwénaat bu déwénaatee mu yóbbuwaat ko si xadra boobu bu nee yàlla dana ko joxaat daanu xam ne ki koy jox mooy al baaqi bila zawal mooy ki dul jeexal nee na yàlla yéegalaat ko te kat sëñ man laa ni toon def nii sa def bu jëkk ga solonu terale teraange yii nu am ba di ko yéene kon sëñ man laa ni yil la ba moo di kon murid bu mujj ñëw jamono soo góorgóorlu te topp sunna daa téye bu sa bàyyi téyewul daa am teraanga boo xam ne sa bàyyi amu ko daa am teraanga boo xam ne sa sëriñ amu ko ndax tey jii boo ko seetee na nga ko seet rek ci sunu xulafa yi nga xam ne ñoo wutu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu bu rëy bii bu jéggi dayo bii bu yéene bii nga xam ne suñu sëriñ suñu wasiila suñu bàyyi def na ko liggéey bi defar na nga rek jant boo xam ne dafa feeñ xam ne bu jant feeñ dootoo mën a ci gis leen mbir bi jiitu dund rëy di yéene yëpp dafa wane si ngir tànku kanam la amee amal tànku gannaaw kon dem bisu dem bii bés la boo xam ni ka dem Tuubaa di ko màggal xam ne dafa bokk ci suñu Saalum ci sant gi moo sant boromam ak santale boobu di teral gan ñi wala ka toog sa këram xam ne nga mënul dem njaboot ga toog mënul dem dañu war yéegu bésu Sëriñ Tuubaa bi dañu laa ni egg na lii baatin la xëy na sax sama jot moo tax ma gaaw si rajo waaye dafa ne sax bu ñu demoon ba àjjana sax yàlla dana bés bésam bi bu fa dikkee yàlla dana soppar ni àjjana si xudratam ak iraadaam ba waa àjjana yëpp bokk xam ni bésu Cheikhina al Qadim dikk na kon bés bii bés la boo xam ne comme ni suñ jaga doon wax itam suñ bi dafa dépassé tariqa si saa yi dépassé ko si baatin daf ko dépassé itam si pratique am ñoo su muy dëkk bu ñëwee dëkk kër bu mu ñëwee Ndar Cheikh Ahmad Ndiaye maa doy la woo si taax wan ko asiru te Cheikh Ahmad Ndiaye maa doy Abul Abbas Ahmad Tijani mooy sëriñam bu mu saan ñoom si dëkk nga rafetal islam dafa dal sa mbokku jullitam donc si dem bii nga doon wax itam jox sëñ tubaab ubboon bopp tubaab bi ku mus di def jihaad fi sabilillah si réew mi boo ma ko laajee danaa la wax noonu ñan tubaab bi soulevé contre moom ba mën ko gagné bi sëñ bi di jóg tubaab bi mënul woon gis ku ko noonu ndax jumatoon na diggante mbokk gi ci aada ndax ba moo defar làkku Tuubaa diggante 1883 ak après 1886 85 ci la def làkku Tuubaa Matlabul Fawzayni boo demee sa Matlabul Fawzayni mu nga ñëw askanu Sénégal yi sans discrimination ma nga naan nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani makka wa jiitul abad wa hakaza dunya ma ukhraha fihima amsrif wa bazaya واصرف أبواب النار عن جملة من بها تعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقاربه في الدين أو في الدين والأجانب. عندك في أدنى دفني سنة برم من الجد من المنصف في السفرة مدولة من بقي. دفني بقى من الرجل في الدين أو في الدين بقى في جرد أكسديني بنا بقى في جرد طول السنغالي تقولون. bu ne bokk na si diini jullit yëpp dugg nañu bu ne si diini dana am bi ñu nekk Sénégal te bokk na wa jumlatu iqwaani ñooy jóge ñepp muy sore yëpp ñu dugal leen te bu sax demagul géej kooku dafa doon burhaan bu wér dafa doon argument bu wér ni kii bi mu yaakaar dugg si géej gi di jigéen Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko mu nekk si booru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis mu lenn dugul alquran ak sunna li ma leen wax ni itam dafa dépassé pratique du bon côté bu subaa na nga yër من الباقي القديم بشيخنا الشيخ بطير بكر رضي الله عنه wax naka sëñ Basiru kene bi mu dañoo bëgg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam ne dépassé na tariqa yi nee na yonent bi sëriñam dootul lenn lu dul si boor yonent bi dafa xaati dal di wan lan la dafa dañ ko moo ki lay si boor moo kooku kana من زينة أهل الأرض والسماء
wa zinata daarayni zu liwaayi ñu ne kooku mooy la beauté des deux mondes mooy taaru addina ak alaxira kooku mooy taaru asamaan ak suuf kooku mooy borom liwaawul hamdi kooku laay topp ñu ne ko waaw ñu ne ko lan mooy sa attitude si moom lan nga doon def ak ñu nga doon tudd doo leen topp doon bokk seen tariqa seen tubaab yi déedéet nit ñi nag zadani tulu alchamsi fi nazar ila nujumi fi samaai wal qamar nee na zadani dévié na ma zadani dëpp na ma tulu alchamsi fenku gent ba nee na fenku gent ba teena maa gis léegi weer ya ak biddéew ya léegi fenku gent bi nag mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ko sa maayibu moo tax mu tudde ko chamsu sunu si jant yi nee na jant boobu bi mu fenkee sama kanam mënatuma gis nag léegi weer yi mënatuma gis léegi biddéew yi ñu indi yow yu baax yi yal yàlla taat seen barke weer yi mooy ubbi domaan yi ñu def noonu la ko expliqué comme ni leen baax yi xarit ndax weer wu nekk dana am lii jamono ju nekk dana am ubbu ñu jamono yi amee ubbu yi da bëgg ñu par la lumière biddéew yi nag dana bare ubbu yi dana ñëw waaye weer wu nekk dana am benn ubbu nee na ubbu woowu mu nekkoon si ñoom di barkeelu si ñoom di laaj seen barke ba ma yéene si ba yàlla mu tànn sama kanam ni weer wu nekk jant ba loolu moo waral dépassement boobu ñu dépassé yoon ñu leen dépassé yéen a maamu borom tariqa yooyu moo tax ñu bu ko defee nag yoonu géej gi nag contexte bi mu nekkoon itam xam ngeen diggante 1854 ak 1885 fa la ñu ko jógee mu tubaab bi gis ko soit ba dëgg xam nga ni itam maa ba jaxul moom ñoom ba sonn xam nga ni itam nag boo ñoom ba defal xam nga ni itam alburi ñoom ba doosal xam nga ni ak Amadou Lamine Dramé moom tubaab bi ba Toubacouta pour ñu citer que ces gens-là loolu bi tubaab bi diggante 1854 bi seen bi ñëwee jamono ak 1890 tëral na ci toute la résistance armée sëriñ bi ñu ñëwee itam dafa jëkk bokk jullit kii dafa ne koo bokkuloon diine bu ko bañ bu ko xeeb bu ko yem koo bokk diine bokk lu ngeen am bokk pexe bokk yéene moom la meloon si réew mi ba ñu soulever kenn contre moom ñu seet ak itam ni bii jub itam mu inventé une forme de résistance la résistance par la science et par la crainte révérentielle maanaam indi geneen xeetu bañ boo xam ne sa xam-xam bu sunna nga koy bañee loolu moo tax ku la ni loolu suñu tubaab leneen la wala leneen comme ni nga waxee si maakus itam ni nga waxee itam dana ci def tey ni si biir jëpp suñu tubaab ñu indi na ko Jibril la ñëw waxtaan ni nga def ko Quran ni suñu tubaab indi ko itam ñu ni jaal ko ci table waa wër bi def naa téere yàlla def naa ko tey sama yoon moo tax ñu gisee yoon ci géej gi waxtaan ak moo wax ak moom di ko faj naan ko ci table ko وكل ومن في ربع من هذه ونفس في الأكاد كل وكل من أنحل ومن في بكبير وكبير بالدور بالكلم إذا تقرأ بعد كل بكبير kami itu ahli avec sa famille ak ñoom jabar ak ñeneen ku mu sëg jilo dem la laaj waxal say jabar ak soxna ñeneen nga bëgg demal dans mes recherches dans mon livre là sur les traces de Bamba wax naa ne ñoom Sidi Léon Diop ñoom ñu ngi ñoom ñu xabaay Diouf ñoom Khady Ibrahima Cissé ñoom ñëpp ku fi dem sa géej gi itam da nga ànd ña la neex sa njaboot sëñ bi moom dafa ñu tudd fa kenn rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashabuhu fi lbahri imahdoun mes compagnons dans l'océan dans le ciel sama àndandoo ci géej gi nga kitaabullahi ak kan wal Mustafa wa ashabuhu ak saba sëñ bi jërëjëf Cheikh Abdoulaye moom bu ñu mënoon am juróomi waxtu ci kanam ñu jàgg waxtaan ak suñu jigéen benn waxtu ak benn wàllu nëpp ko mais bu ko ngeen laaj ngeen duggal ñu nag te dem ba Gabon ci itinéraire bi dem ba Gabon. ci itinéraire bi le discours de Sëñ Tuubaa bi sur la fin de guerre keroog man ñu wax nañ ni
parce que tubaab bi fekk tubaab bi dañuy jóge Louga ak seen armée ak seen soldat di ko jël si aussi xiif nañu mar nañu mag ñi wax nañu fas yéene waxanteeg loo tax suñu imposé le place une semaine de sa président fas yéene waxanteeg sëriñ bi itam pour dem mën a fekk suñu ndax jënd sëriñ bi wax na ko si masalik yow yi wuri wa baabu تكلم الأحجار وبعضهم تكلم الأحجار وبعضهم يطير في الأوراق وبعضهم يصير بالقناع من الأنبياء إلهي وليين من الوقت الدرب من الوقت الدرب من الوقت الدرب فإن الوقت الفصل وما يخليك تعطي يعني من كمان كم فقد بين قتلين سند فرانس يقول لقوم من جزام بكوتي فتقصان لو كرافي ولا لو كرافي وتبقى قال جيري di jóge Dakar jëm Ndar waa Louga yëpp jóg ak waa Louga yàgg nañoo nekk yàgg nañoo xam lu baax ndax dëkk yi dama am dëkk bu nekk dafa am ñu la wër ñu la téye ñu la saytu suñu baax dafa ne ko aju si aji mat nga ko aju si aji des nga jamono yooyu waa Louga dama amoon nag ñu baax loo xam ne ñoo liggéeyal seen i askan tey jii si Serigne Touba loo xam ne am na ko kër waa Louga duñu raccrochante duñu nit saxaar bi Sëriñ Tuubaa dugg du mën dem mu dem na ci lonki saxaar ba Sëriñ Tuubaa wàcc na toog na fa le 5 septembre mooy date bi dama wax rek date bi ñu jël ko ñëw Dakar embarqué le 20 septembre ci bateau bu na wax ville de Pernambouc amoon na discussion ñu doon ni lu tibé la mais des recherches sur l'île de Pernambouc la ñu jógee dem ba Gabon def na fa juróom-ñetti at manqué tuuti dans la recherche de suñu Lam Diop dafa ni 7 ans et 9 mois la moom dafa ni samaanu usine ila qalilan maa ngi jox sëñ Ndiaga kàddu gi baax na jërëjëf sëñ bi ma artu mun gën a jërëjëf sëñ bi doolu géej gi am nga ko bari na luñ ci mën a wax ndax sëriñ bi jaar-jaaram Ndar jaar-jaaram Ndakaaru gi mën nañ ci wax lu bare toogaayam ca mayoon ba yooyu yëpp mënees na ko wax lu bari dama bëggoon rek man jublu ci seet maanaam ni boobaat léegi ñu ngi ci téeméer mat na téeméer damay faral di wax sama yenn mbokku taalibe yi di waxtaan ci yoonu géej gi am na solo waaye Sëriñ Tuubaa mbiram yëgul ci mbiru géej gi Sëriñ Tuubaa mbiram dépassé na géej te boo seetlu lu ëpp ci conférence yi maanaam yoonu géej gi rek la ñuy wax dëgg la am na solo waaye sëriñ bi comme ni ma ko waxee woon ci njàng bi dafa wax ñu dégg dafa wane ñu gis dafa bind bafi ba tax na xalaat naa ne comme ñu ngi ci téeméeri at yi doon na jaadu nit ñi seetaat seen bopp ci man xam ni Sëriñ Tuubaa bi bu ñu fiy jóge di liggéey ci géej gi booba réew mi mel ni mel booba taroon na lool booba maanaam yaatu sax pour doxal sa diine yombul woon booba réew mi amaguñu indépendance tubaab yoo fi nekk bu ñu demee nag ba mu taw lu tolloo téeméer waat ñu agsi fii di màggal bis bi ndax bis la boo xam ne comme ni ko Cheikh Laay waxee lu ñu war a màggal la ndax borom bis bi ci boppam dafa digle woon ñu màggal waaye bu ñuy màggal bis bi ba toll ci téeméer at yi nit ñi war nañu seetaat seen bopp mooy lan mooy xam ne sëriñ bi yàllaa ko taxoon a jóg ak liggéey ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ne sëriñ bi dafa yemalewul woon diine rek ci julleeg jàppat ak a woor sëriñ bi dafa dugaloon xamal taalibe yi ñu ne da ngeen di julli da ngeen di woor da ngeen di topp sàlla boole leen ci di liggéey ngir jàng ba bu ñu demee nag ba mu am téeméeri at ñu seet fi nga xam ni fa la mouridisme toll téeméeri at ak léegi gis Touba bi nga xam ne bi sëriñ bi jóge di dem Gabon dëkk su tuuti la woon ñu seet Touba muy fii nag mooy deuxième ville du Sénégal seet infrastructure bi fa am yëpp ñu seet ni jamono yi murid yi bari wuñu woon fii la murid yaa ngi fépp di daan seen doole ci domaine yëpp ñu jàpp ni léegi war nañoo jël ci sama gis-gis occasion 100e anniversaire bi pour dundal li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi te li ñu sëriñ bi bàyyi kat
bàyyi nañu ay tegtal Sëriñ Saabu Mbàkke doy na ndax gis nañu ni mu ngi topp diine mu ngi dundal daara mu ngi wéral liggéey ba tax ñu jàpp naa ne murid bi ak Sénégal yi d'une manière générale 5e anniversaire war na nekk fekk date boo xam ne dañ koy fàttaliku dañu sëriñ bi ci géej gi waaye fàttaliku bu ëpp solo mooy xam ne sëriñ bi dina ko taxoon a jóg xam ne sëriñ bi yëkkati xeet wee ko taxoon a jóg